barke Cheikh Abdou Lahad yaa xayra munsilin waqaa bi xasbala wa xayra munsilin xaba bi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali kama bika staxaasa min saytaani wa nawwara alxuluuba kal awtaani wa fiihi baarakta wa fi saada wa alihi wa matari saxaaba barke Cheikh Abdou Lahad mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital ci nuyoo yi ak siyaare yi ak ñaan yëpp Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te ànd ko wér bala mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee saahiran wa baatinan te ànd ko mboolem njabootu Sëñ Tuubaa bi yëpp di siyaare kilifa yi fi teew yëpp buñ jëlee nuyoo bi ak siyaare yëpp teg ko ci loxol Sëñ Abdou Lahad danañu ko jot li mboolem kilifa yi fi teew yëpp di sant bu baax itam ci jataay bi ci suñu borom boole gi ñu ci boole mu mel ne bisub xasida la boo xam ne def nañ ko ay yoon mbokki taalibe yi di ko fi teewe di ko defee ni ko sëriñ bi bëggee yàlla nañ ci taseeg ngërëmul sëriñ bi barkeb Sëriñ Tuubaa xam naa Sëriñ Abdou Lahad dafa xër ci bis bi rek xër itam ci sëriñ bi tax mu jàpp ne xëy na lii ñu fi wax ci ki ko doon wax xam ko lool man ko te wax ko waxin wu leer mu bëgg ñu dolli ci dara waaye damay ragal sax dolli ci dara far lañ doon dégg deesu ko mën a jëriñooti muy Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar waxtaan yu am solo lool ñu dégg ci bari yoo xam ne xanaa su munta ñàkk kàddu gi moom day ndigal rek waaye bu munta ñàkk kon dañuy dugg ci biir li mu doon wax rek ñu jàngat ci tuuti rek luñ ci mën a déggee bisu xasida nag buñ ko dee defee ci biir kër Sëñ Tuubaa rawatina ci gox bii moom nii rekk la mën a mel muy lépp tege na ci aw yoon te mel na ne murid yi yëg nañ ci seen bopp bu baax a baax ndax ñoo ko moom xasida nag buñ ko wutalee bis damay jàpp ne ñu bari mën nañ ko jàppe lu kiimaane waaye wurta kiimaane ndax bisu set ngeen gis ñu ay bis yu ñu wutal laneen lu dul xasida te dama jàpp ne laneen lu dul xasida moom xasida ko gën a yee ci bis kon day mel ne bu fekkente ne léeg-léeg ngeen dégg bis boo xam ne dañ koy jagleel dara mën naa am sax loola di wopp joo xam ne dañ caa jaaxle ba mënuñu koo faj ñu wutul ko bis boo xam ne dañuy sukkandiku ca bis booba ngir seet luñ ko mën a saafara te xasida di saafara bépp gàkk bu xol ak bu saahir ak bu baatin ndax am na ci xasida yoo xam ne day saafara woppi saahir naka noonu ak xasida yoo xam ne dañuy saafara woppi baatin ndax lu mel ne mat bu sifaay xasida la te day saafara ràggi saahir naka noonu la mboolem xasida yi yëpp mën a saafara ràggi saahir ak ràggi baatin kon damay jàpp ne bu dee loolu kon rek war nañ cee sukkandiku ba def ab bis di ko jagleel xasida yi bu dul loolu itam war nañoo mën a def bis bi ngir jagleel ko ne xasida yi Sëñ Tuubaa ko moom xasida yi Sëñ Tuubaa kon loolu rek doy na sëkk ñu def ci ab bis ngir Sëñ Tuubaa moom xasida yi ma waxee ne bu fekkente woon ne xasida yi léeg-léeg nga gis ci xasida boo xam sëñ bi dana ku ko jàng wala xasida sàngam ku ko am wala ku ko jàng benn yoon wala ku ko mokkal loolu sax bu ko ci sëñ bi waxutoon waaye dañ ne moo ko moom rek
ñun faj na suñu aaju saa lu waati la ndax Sëñ Tuubaa ni toll lu mu laal daa gën lu mu laalut Sëñ Tuubaa moom lépp lu mu laal na la wóor ne adduna ak àlaxira wute naag lam laalut ba ci dëkk yi nga xam ne dafaa teg tànkam sax wute naag loolu dëkk yi nga xam ne tëggu fa tànkam ci saa yi kon moom yàlla def léppam di barke mas naa yàbbiti gura la yéey ba mokk mu yàbbi ko jox ko Sëñ Mbàkke Jaxate ne ko xayrun min ad-dunya wa ma fiha wal axira ne ko Mbàkke bu sa Mbàkke Jaxate yàbbiti gura yii moo gën ci yow adduna ak li ci biiram ak alaxira ak la fa nekk yàbbiti gura laa wax kon loolu day wane ne Sëñ Tuubaa moom lu mu laal daa gën lu mu laalu bokkut ak benn waaye bu dem fee ca marché ba rek yéey fa gura ba mu mokk foo ko yàbbi képp suul ko dana la te waxuma laa di ko jox nit mu di ko barkeeloo kon moom lu mu laal daa gën lu mu laalut kon bu dee kuréelu kennal Sëñ Tuubaa ñoo def bisub xasida bii Sëñ Abdou Lahad nekk ci bopp bi ñu jàng fi xasida ba ngoon jot mbokkam yépp teew fi mbokki taalibe yépp teew fi mu ànd kook Sëñ Amsatu Sëñ Sohaybu mu yónni fi Sëñ Seex Mbàkke mii ñu ànd ñëw fi ak mboolem taalibe yi nekk ci gox bi yépp ñu ànd ñëw ñu jàng xasida ba ngoon jot ñu fas yéene waxtaane Sëñ Tuubaa ñukkal ko li fi Sëñ Xaadim wax bu doon Sëñ Tuubaa looy doy la dañ naan loolu doy na sëkk bañ mën ko jàpp waaye dañuy wax ne Sëñ Tuubaa moom boo ci dee wax ndox muy yokk mar la looy gën a naan di gën a mar te loo wax bàyyi la ca des kiimaani Sëñ Tuubaa yii ñu naan gaa yi dañuy waxtaane kiimaan yi bu ñu waxtaane wut kiimaan yi lu ñuy waxtaane ginnaaw moo ko def fokk ñu wax ko te ñun wax gi day dundal suñu xol di yëkkati suñu daraja ndax fépp fu ñu koy waxtaane waxoon na Sëñ Isaa Jeen ne ko lu ngeen di def mu ne ko waxtaane sa mbax gi képp da la ñuy def mu ne ko moo gën ci yéen adduna ak li ci biiram fi may wax ak yéen kuréel yi may waxtaane képp la sama borom di wër di leen sotti aw yu mase kon ña nga xam ne kon da koo def ñu da ko waxtaane tayit subhaana la si asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina loolu rek la ci jublu maanaam ngir ñu mën a yéem ak waaru ci suñ borom kéemtaan yi nga xam ne mën na ko def ñu mën caa yokk suñu gëm yàlla mën caa yokk suñu ragal yàlla mën caa yokk suñu topp yàlla Sëñ Tuubaa bu ñuy waxtaane ay kiimaanam loolu rek lañ ci jublu Sëñ Xaadim wax na ko léegi ci julli géej gi même bu fekkente woon ne sëñ bi kiimaan la ci jubli yi dafa kiimaane su fekkente woon ne jubluwu ca kiimaan bu ko ci jublu woon teewul mu nekk li kiimaan ndax ci say rek kiimaan la ndax ku demoon bëgg koo iseen na mu ko doon defee rek xam ne kiimaan la woon tey foofu Sëñ Xaadim am na leneen sax lu nekk ci biir loo xam ne da ko waxoon si imsatu ne ko ba mu sànnee darba di ko fekk xam nga foofu daa war di sànni ko fekk foofu bu fa ñaanoon yàlla lu ne yàlla mën na ko koo bay waaye daa wax si imsut jaxat ne ko imsut de bi ma sànnee darba bi di ko fekk ñëw mu fa lenn lu muy musal te si imsut nee na ci la ma sa gisee Sëñ Tuubaa taxaw di waat ne ko dana ko wallaahi asim te ñëw mu fa lenn lu muy musal damaa taxaw wax ak géej gi muy duusu ma wax ak moom ne ko yow de yaa ngi ci ndigal ndax sa duusu bii ngay def di yëngu sa borom la ko digal bu la ne woon ne tekk nga ne tekk kon anam ak sama ndigal li man daal ne defewu mu ko lenn lu dul xam gu ma xam ne yàlla julli da koo ñor gis naa mbindum Sëñ Mbàkke Jaxate ma Mbàkke Jaxate njaareem moo xam ne Sëñ Tuubaa la ko doon laaj mu bindal ko mu wax ko ne ko da fekk da ko doon laaj julli gi mu julli ci géej gi mu ne ko bokk na ci li tax ma def ko de damaa xam ne jaamu yàlla yépp julli la ci yàlla gën a fonk li tax ma xam ne moom la ci gën a fonk mboolem li mu digal yonent bi yépp daa yónni ndaw ne ko demal nee ko foofu xoolal xikam boobu ci Sëñ Tuubaa gi demal nee ko nañ def nangam demal nee ko nañ woor demal nee ko nañ natt asaka demal nee ko nañ aj màkk
waaye nee na bi julli jotee da ko ne demal wool ma ko suñ borom daa wax ndaw la ne ko demal woowali ma yonente bi ngeen àndi ñëw nee na ndaw loolee la muy màgg am na xam ne ba mu fa àggee da ko ne toogal foofu xaar ba mu dikkee ci la ko jox julli juróom Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li nekk ci sama xel ba tax mu jaral ma sama bakkan mooy gëm gi ma gëm ne yàlla jullee ko gën a ñor ci lu doon mu bëgg ko wan ne ko ni mu la ñore may noonu la ma ñore ci digal gi mu ma ko digal moo tax ma sànni der bi di fekk ko te ñoonu ma fa lu muy musal te bu ko fa ñaanoon yàlla mën na ko may waaye nee na njëkk loolu nee na ci baax ak suñ borom ba muy sànni der bi di ko fekk dana ko am sutuk sama borom de bu doon ku ñu gore leen teel la ko gore la dal ne ko te iraada bi nu mu toll rek xudra bee ko ëpp doole nit ki mën naa am iraada ba noppi te am xudra bu mu jëfandikoo li mu bëgg a jëf waaye suñu borom nee na boo doon natt iraada bi nu mu toll rek nee na xudra bee ko ëpp kon jekku na lépp jekk gëm jekku lépp neen bi may sànni dar bi njëkk bi li muy gaaw nee na yabal na nee na ndaw dikk na fa bëgg maa dimbali ma laaj ko ku la yabal mu ne ko kenn yebaluma ni mu ko waxee woon léegi ci bi ñu koy suul ci kan bi kenn yebaluma damay yëg ne yaa ngi sama morom jàmm nga di waaj tuskara rek ma bëgg laa dimbali mu ne ko ndax sa borom moo la ko digal mu ne ko déedéet mu ne ko ginnaaw yaay di sama moromum jàmm nekk fa nga nekk yëg ne maa ngi waaj tuskara ci ndox mii mase sa borom mi la sàkk ma soxla wu ma sa ndimbal kooko dem keneen dikk ba ñëpp daj nee na bi muy àgg si rek ci la ko ci la suñ borom gëdd Sidna Jibril ne ko dawal ma ca sama ndaw la Ahmadu ma ngay dundal sama waxtu wa ngir faat bakkanam jaral na ko daal di renforcer doole Sidna Jibril da koy yokk ba mu gën a bari mu ne ko bu der ba laalee ca ndox ma toroxale li ma toroxale Iblis Sëñ Tuubaa nee na ci doole Sidna Jibril gaaw gëm gaaw njëkk may sànni der bi njëkk der bi di laal ndox mi laaj ne ma san suuf nga soxla ak si na fi ba laaj ma san suuf nga soxla moo tax sëñ ba mu sëggee ba mu sikkee jëba takk suufu si Daaru Salaam la ko laaj loolu ñu wax ci julli gi itam bi mu dee fekk si der bi sëñ bi ne allahu akbar maa nga ak mbind ma sëñam soto bind dafa wax ne bi sëñ bi ne allahu akbar tubaab yi bokk na ci leen tiitloo rab bu ñu doon seet mënuñu koo gis dana pulet génn bu sëñ bi sëggee sujjóot ñu dugg ci biir bu sëggee ñu génnaat te booba moom kepp Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñibbisi li ci kiimaane mooy bu nee sami Allaahu liman hamidah kenn na rabbana wa lakal hamd moom képp moo naan sami Allaahu liman hamidah sëggaat ndax amul ku naan rabbana wa lakal hamd ci ginnaaw te teewul lañ ko doon tere di ko bàyyiloo ba mu demee ca géej gi la ko gën a dëgëral ndax biro ndar boobu xul walaahu ahad jooju Sëñ Xaadim wax léegi gis naa kayit wa lam njëkk bind njëkk xul walaahu ahad raditu billahi rabban la njëkk bind wa bil islami diinan wa bil qurani dalilan wa bi sayidina muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa imaman loolu la bind ba noppi doog a bind xul walaahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad teg ca biir walaahu alaa maa naquulu wakiilun moo tax ba mu demee ci géej ga lañ ko doon tere bëgg mu bàyyi ko ba mu demee ci biir géej ga foofu la ko gën a waxee ndax fa la doon waxee allahu akbaru mimma kuntu afaaluhu wala su aksa wala arju si walla te booba ñu ngi ko tiim mu naan leen sikri wa sukuri wa ridwaani wa mahamadati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillah te booba ma ngi ci géej te métit wooy xalaat ci lu bon def nañ ko Sëñ Tuubaa ci géej gi te dañ koo tere woon nattu yi li mu metti nee na si yëm sotu jaxate sama borom dafa yebal ndaw ci man mu topp me Mbàkke Bari nee na mu ne ko maa tasqutu min waraqatin illaa ya'lamuhaa wala habatin fi zulumaati ardi wala ratbin wala yaabisin illaa fi kitaabin mubiin loo def ma yëg ko loo yëngu ma yëg waaye lu ne dama koy wutal seere ndaw loolu maa ko wax mu ànd ak yow maa ko jox kayit woowu ak big boobu loo wax dana ko bind chaque rek lay diglu bu nee dana ko bind Sëñ Tuubaa nee na ndaw loolu da Mbàkke Bari la ma topp bari ma dima ci géej gi ba ni ma ñibbisee ndaw la bindu dara ndax néew ma waaye dana ges am sut nag waaye am sut def nañ ma la jaar
waaye néew moom moo tax jom gi mu doon wax léegi ak fit wi ak dogu gi kuñ ko jiñ ko dul sëñ bi dañ lay nax te ba muy dem kaamilam boobu rek la ngam moo tax bañ ko laajee wéet nga ba ngay dem mu ne wéetoon naa waaye wéet mujj naa wéttiliku ñu jàpp ne mbooloo ko topp mu ne rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashabuhu fil bahri hiina adur li lay xam ne Sëñ Tuubaa bët yi neex na ba mu xam liy xew bi mu naan fil bahri boobu mi ngi Ndar net géej gi Sëñ Tuubaa nettali na ko doo ko dem kon kay dëppoo naag la mu waxoon ca Mbàkke Bari ba mu ne ca fas ba mu ne teggi tànk ba ca fas wa te tegu fas wa ba yéeg am ko ne daal la fa suuf yuuxu wax la mi wax sëriñ bi ne xëy waay nañ daw si am sut nee na sëñ bi wax na loo xam ne kenn mosu ko dégg karab ndax boobu demagu te dana leen ni ma dikk gi leere dem gi leeree gu ma ni te boobu mi ngi Mbàkke Bari ni ma dikk gi leere dem gi leeree gu ma ni loolu kay kii maan feeñ na ca ndax nettali nañ ne ba Bambay dem ca géej ga maam Cerno dénkoon gaañoo ñu Cheikh Mamadou Fadal la Sëñ Mourou Moustapha ak ña ca des ñu bari lañu woon waaye wax nañ ne am na ab jukki bu sëñ bi jëloon jox ko maam Cerno ne ko téye ko kayit bu nekk mu am lu mu ca bind kayit bu nekk daa am lu mu ca bind ba mat ab sëq mu jox ko maam Cerno ne ko téye ko te nga uuf njaboot gi te saytu kër gi barab boo nekk bu ñu la fa mayee jàmm nga toog bu ñu la fa mayee jàmm nga seeti beneen barab moo tax maam Cerno doon wër kayit yooyu mu ko joxoon lu mu ca bind da ko ne lu waay ñëw di ko seet si te di ma soxla bu wenn kayit safaaño bu wenn kayit daw bu wenn kayit naaw te téye ko nii ma la ko joxe fii may dem ba di may dikke lu waay ñëw di ko laaj ci man ak lu mën a doon yëkkatil wenn kayit xool la ca ne nit day ñëw bi sëñ bi demee ci géej gi nit day ñëw ci maam Cerno laaj ci sëñ bi ñu wax ko dafa dem barab ñu laaj ko doon maam Cerno laaj ko doon ñetti yi mu waxee ba àggal bu dee ku doon sàkk ndimbal la ci misaal sàkk ab dund maam Cerno daa dem ci jukki ba xool géej wa ca sës mu xool sëñ bi bind ca diw sàngam di doomi diw ak diw bokk ci askanu nangam dana fi ñëw bis sàngam ci waxtu sàngam nangam moo ko yëkkati demal ca barab sàngam fa laa ko denc jox ko am na koo xam ne bi mu ñëw daa boot doomam jinne sadd ko lañ wax doom ji cadd ci ginnaaw gi mu dikki laajte bi mu dikkee laaj ñu xamal ko nag sëñ bi daa dem barab ba mu gisee maam Cerno wax ay waxam baagal maam Cerno dem mbay bind ne ko xaaral ma ñëw dem xool kayit wa ca sës sëñ bi bind ci ne ko diw moom mii barab sàngam la jógee doomi diw ak diw la kooku yi mu boot dañoo wax ne jinnee ko sadd demal ca mbaar sàngam soo gasee sa xasab lu toll sa xasab nga tibb ca suuf sa def ko ci ndox ne naan ndox ma raayal suuf sa dana wér ba mu ko defee la mu ànd ak doom ja bootu doom ja da koo gàddu yóbbu li gën a yéeme ba gën a yéeme mooy kayit bi maam Cerno mujj a joxe jukki ba jeex kayit woowee ba mu jeexee ci lañ ne sëñ bi accident kon kooku ay bëtum neexoon na ba mu xam lii xew Sëñ Tuubaa moroo mënti wut ak kenn loolu dafa sëñam su da am ku nekk ci wetu sëriñ bi ne amul moroom sëñ bi ne ko dégg nga kooku li mu wax mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko moo ne tey taxu koo jóg de ëllëg ko tax a jóg te bu ñu àggee bala ko kenn wax ka bind ñépp a koy njëkk a wax muy bahabiya laahul kiraamal xurraa wa bi baqaaye nabiya sarra Sëñ Tuubaa ko bind ma am tuuti lu ma leen leeral foofu saahir waxuma baatin saahir maa Sëñ Tuubaa amul morom waxuma la baatin maa saahir rek Sëñ Tuubaa amul morom saahir waxuma la baatin laaj ma lu tax fii ngay gis ku dund juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar wala juróom-ñett fukki at
bind benn téere jëmale ko ci carrière boppam bind benn téere dafa jëmale ko ci carrière boppam ñuy màggal téere ba def télé yëpp en direct ne dañuy màggal diw ndax ab historien la woon boo xam daa bind benn téere te jir juróom-ñetti fukki at te mën naa am sax la bind ci téere ba lépp lenn jëmul ci diine ci saa yi si kon nga xool Sëñ Tuubaa mi dund juróom-ñaar fukki at yu teg tuuti soo xoolee li mu bind kon da nga naan kii xanaa bind képp la doon def moom tukki wutoon daawul wax ak nit ñi daawul dox musta wax ak nit musta sanc fenn moom danaan bind rek kon kay war naa mën a bind lii ñu ne déedéet ñu ne Sëñ Tuubaa ci éducation la daan dox nga xool ni Sëñ Tuubaa yar ñaata junni nit la Sëñ Tuubaa yar nga ne kon kii daawul bind danaan yare rek nga xool ñaata dëkk la sanc ñu ne kii daawul bind daawul yare danaan sanc ay dëkk rek ñaata dëkk la Sëñ Tuubaa sanc maanaam loolu ci saahir si laa bëgg a wax ñu ne déedéet kii daawul julli daawul sanc ay dëkk daawul bind daawul yare xam nga lu mu daan def da daan julli rek moom julli képp la daan def waxuma la julli juróom waaye ñaata barab nga mën a wàññi yoo xam ne dañ ne Sëñ Tuubaa dafa julli woon ñaari rakka kon da nga naan kii julli rek la daan def te loolu lépp ci juróom-ñaar fukki at yi la nekk nga gis kee bind benn téere juróom-ñetti fukki at te ñu ne déedéet kooku daawul def loolu lépp xam nga lu mu daan def ñu naan daan tomb ñaata tomb nga gis ñu ne Sëñ Tuubaa nee na moo ko tomb kon kooku daawul bind daan tomb rek kon sahirement moo amul morom ñu ne dee daawul def yooyu moom daan tukki ñaata dëkk la Sëñ Tuubaa tukki dem nga ne kon kii tukki rek laa def te loolu lépp ci biir juróom-ñaar fukki at yi la ko boole ba noppi boole ci aw bayit wu yéeme yaddi taxutu wal lisaanu yadlu walaysa yan xooli jihaati xidlu foo ma fekk maa ngi jàng alxuraan yaddi taxutu foo ma fekk sama xalimaa ngi daw may bind wal lisaanu sama làmmiñ yadlu mi ngi jàng alxuraan li ci gën a yéeme nag mooy walaysa yan xooli jihaati xidlu xalima gi du juum làmmiñ ñu du juum kon kooku amul morom te ay conséquences bu dund yu metti te conséquences yi li ci gën a metti mooy li muy metti suñut ne si yëpp lay borom dër bi fekk na ko ci njëreem ñu bokk toog mu koy xool ba yàgg mu xool ay fel sam loxo yi ba mënu koo gis mu muñ ko mënu ko muñ mu ne ko ndax lii da nga ko dul yëg ni ñu ko yëgee mu ne ko nu ko raw daan na ko waaye Abdoulaye sañu ma koo yëg ndax su ma ko yëgee yëg leneen lu dul yàlla te Ahmadu mi fasul yéene yëg leneen lu dul yàlla kon war nañoo mën a xam bu baax a baax ne li tee dëkk bi liñ ciy jàmbat li tee mu deñ mooy kenn Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa kenn la du ñaar kenn kapet la ci yàlla am mel na Sëñ Tuubaa rek la yàlla am ci Sëñ Tuubaa te la yàlla bëgg lépp Sëñ Tuubaa ko def te juróom-ñaar fukki at yooyu mu nekk ci kaw suuf ñu di ko gis li gën a yéeme mooy lam an huma lam yu fi di musumaa jóg ci sama tànk bi teg ko fu amul njariñ ba noppi teg ca ne ëllëg ya maqaam akbar man képp maa maqaamam jàkkaarloo suñu borom ne ko loo ma sa digle def naa ko te musumaa laal loo tere am ko toog ci wetam daal ne yonente yi nag da koo xalaat ci xelam rek sëñ bi tontu ko ci xel moom it ne ko fala nasalanna lazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalina daal di teg leneen lu gën a yéeme daal ne ëllëg ya maqaam akbar ku dul man ëllëg yomal xiyaam soo jàkkaarloog iblis man képp maam dafa ne bu ëllëgee ba xaak ba man képp maam maqaamam jàkkaarloog iblis ne ko ku dul man bés defloo nga ko loo xam ne bu cam xelam demee astaxfirullah war ko ca ba mu des man
te bu ma ko waxee du tontu ndax xam na ma xam kon foofu it Sëñ Tuubaa amu fi morom bokk na ci ñàkk morom gi it ba muy dem àndut ak kenn ba muy dem àndut ak kenn moom képp a dem te li gën a yéeme ci ñàkk morom gi mooy ardaytuhu xasara siniina bi xidam xaalisatan lisil wujudi wal xidam kon contrat géej gi fukki at la woon te Sëñ Tuubaa def fa fukki at juróom-ñetti at yoo teg tuuti la fa def te contrat bi fukki la woon ak njàmbaaram moo tax liggéey ba jeex te temps ba des fa loolu laa ko yóbbu gànnaar te xasida yi li muy bari daa bokkoon ci jaayanteem maanaam jàmbu yàlla sàkk mu war a julli wat woor natt asaka yooyu yëpp daa bokkut ak jaayante ak Sëñ Tuubaa gi dem liggéey yi da ko caa boole moo ko toggoo xasida yi li muy bari fi ne xasida ku nekk dañ ko wutaloon heure bu nga ko war a bind sëñ bi daawut toog ba nekk ba mu neex ko rek mu jekki-jekki bindu xasida sa borom nee na nga jóg bind ci bëxru sàngam jëlal aaya sàngam tënk ko ci bayit sàngam loolu la ko daan wax te it nee na bu jógee ba war a def loolu su suppee xalimaam ba sempi xalima gi ci daaj ba mu jëm ci kayit gi aw weñ ñu toog ci kaw xalima gi sa boromam da ko naa ko bu ko dàq maa ko yebal ngir mu ñëw jël àqam te àqam daa nekk ci xalima goo gii ci daajoo ji te bu mu yàq dara ci heure bi nga war a bind xasida gi moo tax keroog ba muy jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko conséquences yi gën a tuuti yi nga xam ne moo gën a oyof ci liggéey bi mooy doo dox di gestu ne ko suñu xaar yi ma xele doo dox di gestu doo wax baat dellu ca doo fekkee fi ñu koy waxee doo wax ay caaxaan doo téen doo wokkutu foo toll da ngay kañ sa borom dima tagg tayit tagg wi ak wax ak kañ wi doo ko wutal waxtu doo ko wutal heure te sama borom day bëgg a dox sa digganteeg kañ wi ak tagg wi te tagg wi ak kañ wi doo ko wutal waxtu doo ko wutal heure fi ne xasida yi li muy bari xasida gu nekk dañ ko waxoon ne ko jógal def nangam sëñ bi daawul toog rek naan café kaasu café bu tàng rek ne xaaral ma ñëw bindu xasida dañ koy wax ne ko jógal mu jóg ñu ne ko bindal uktub lil muntaxa tub tey doo bind lu la neex maa yasurruhu bilaa nihayatin la ko wax moo tax si yam surtout nettali na ne bis li waral muqaddamatul amdaax bii xam nga sëñ bi mu jógee ci géej gi ba ñëw gànnaar njëkk mu ñëw gànnaar Daaru Manaan la dem mboolem xasida yi nga xam ne da ko bindoon dafa am benn bis ci ngoonu altine mu gas ko pax mu rëy ci digg kër gi ñu jël gaal yëpp yi mu jógee jële woon ci géej gi gaal goo seen mu nekk genn jàpp rek ci géej gi la jóge ndax amutoon ku koy jàppale moo ko daan jàppal boppam moo tax genn jàpp nekk ci daa xëy daa ci ngoon gi daa def foofu yëpp gas suul biñ suulee yëpp waaw bim defee noonu bim ko suulee dañoo xëy kër gi tàkk ba jeex tàkk ca la ko maam Cerno joxe ne këram gi moo waral mu sañ ci kër maam Cerno na ko man de tàkk kër gi sax am na lu ko gën a metti ci man mu ne ko lu mu doon mu ne ko liggéey bi nga liggéey woon ci géej gi sëriñ bi ne ko boobu liggéey de Cerno sama borom làq na ko fu yàq yëggut ba mu demee gànnaar ci la ko yónni ay mag jox leen ay mbaaj ji leen ca lañ ko sulli si indi ko ca la defarale si ñam sutu mbaar ma ca koñu néeg ba ne ko liggéey bi sama borom dafa maa wax ne nañ ko séq saa su xëyee jox ko jukki kayit bi mu sëq jox ko day sëq ci kayit gi jox ko sëq ci jukki xasida yi jox ko waaye si ñam sut neen saa su sëqee jox ko du ko wàññi te neen saa su bindee mooy tolloog la mu ko jox ñooy tolloo keex maam kayit gu weex gi buy jeex rek li mu doon bind jeex benn bis nag day bind ba yàgg mu gis te mu xadamaat xam nga mu xadamaat gaboon la ko sëñ bi taalif guddi gàmm ci la ko sëñ bi taalif ay vers 23 heures ci guddi
bi ñu noonu fajar xasida gi yegg na te de daa am lu mu jaay doo ko jënd këyit saatu su rafet moom la yoroon ne si ñëm satu booba damaa bëgg a def lu jëm ci bis bi ngir sama sang ba waaye su ma toggoon du ma gis ku ko lekk te uma it lu may togg te bëgg naa lu dem ci bis bi booba yor naa këyit waaye saatu soosu laa jël dem ci jaboo xam ne jaw guddi la maanaam marché guddi ca la jaay sa saatu sax jënd ko këyit ngir rasulullah bi mu dikkee daal di jël turu suñ borom turu bi nga xam ne aaya bi nga xam ne ci la suñ borom dajale mboolem li mu bëggoon ca yonent bi def ko ca moom tagge ko muy wa innaka la ala xuluqin asim au lieu que mu def ko benn xasida waaye daa jël fukki arafa yaa ñaar tàmbalee ko ca waaw ga ba ca miim gu mujj ga mu def ko ba ca sàddaya wa innaka noonu sàddaga doo ko indi noonu gi ba nopp doo ko indi tomb bi benn bu ci nekk doo koy def fukki bunt ak ñaar bunt bu nekk mu def ko fukki bayit ak ñaar ba noppi jaayante waale bayit bu nekk fa mu tàmbalee foofa la yem waxtu wi jot na wasalaamaaleykum wa rahmatullah